Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. salaam sama gars yi daal leen ak jàmm sama chaîne YouTube bi ci vidéo bi nag dama leen a bëggoon a won astuce bi nga xam ne dina leen permettre ngeen redémarrer seen répéteur wala ngeen redémarrer seen wala ngeen koy réinitialiser sans ngeen laal ko voilà léegi nag lan mooy différence entre redémarrer ak répéteur ak réinitialiser par exemple redémarrer da ngay fay kii répéteur bi rek taalaat ko su fekkee réinitialiser nag lépp loo xam ne rek configuration la woon te mu nekkoon ci kii bi te mu nekkoon ci bi da koy supprimer voilà dutu amati benn configuration dutu amati dara voilà lépp lay supprimer automatiquement léegi nag nan la ñuy def dañuy connecté ñun TP link la ñuy utiliser dañuy connecté ak ci TP link bi ñuy joxe mot de passe bi voilà léegi soo ñëwee ni ngeen dem ci réglage da ngeen gis fi outil système ngeen bës foofu noonu soo leen ñëwee ci outil système pour redémarrage da ngay ñëw fii nga bës redémarrage nga cliquer fii pour redémarrer kii bi répéteur bi léegi nag mën nga tamit programmer nga ne par exemple soo activé fii da ngay wax instant bi dafa wax ne chaque midi da koy redémarrer bon man dama leen koy conseiller na la moo tax parce que dañuy naan équipement informatique que mu nekk téléphone ordinateur wala wifi day leen ko redémarrer préféré comment par exemple mën ngeen ko def chaque semaine ngeen redémarrer ko loolu day libérer li ñuy woowe mémoire cache nag mooy lan par exemple sooy def ay copie coller wala genre en tout cas sooy liggéey dafa am benn système de sauvegarde bu fay nekk léegi tant que redémarrer woo système bi des fois téléphone bi day dem benn instant sax day diis da ngay gis koo xam ne dana toog un mois du redémarrer téléphone am bi loolu moom c'est déconseillé voilà soo leen mënee chaque semaine ngeen def ko équipement yi ngeen yor yëpp dee leen ko fay di ko taalaat juste pour ngeen libéré waat ko voilà c'est comme si da ngeen ko sangaat bu mu bees quoi voilà léegi bii mooy redémarrer bon ba lu activer programme bi léegi pour ngeen réinitialiser nag lépp loo xam ne rek mi ngi woon ci kii bi ci répéteur bi da koy effacer muy configuration yeeg muy pas lépp day mel ni bu bees bu wàccaat voilà comme ni mu wàccee woon bu bees rek gisoo restauration d'usine comme ni mu wàccee woon bi ngeen ko dooree jënd noonu lay melaat léegi peut-être fekkee da ngeen koy jaay tamit mën ngeen koo def nii ba nga xam ne voilà waaj su ñëwee rek day configurer waat tranquillement sans problème voilà jaa ngeen jëf sama gars yi ñu ngi yemale fii vidéo fekkee vidéo bi neex na leen ñoo ngi ñaan ngeen abonné te partager jaa ngeen jëf